daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. ñu ne nag citoyen du négocier ay conditions yu mu demee man négocier wu ma conditions yu ma demee justice dama négocier wul dara dama ne liñ ma bëgg a teg su dee du yoon du ma ko def man négocier wu ma de ndax doo nekk ci dëgg ba pare di négocier niñ ma bëgg a di tëj sama koñ di terroriser sama njaboot di toj samay oto di ma gaañ fi rek looloo ngi fi du ma dem uyu ci kooku du négociation donte nag am na ay kilifa yoo xam ne ci kilifa justice la ñu bokk ñoo dem ba naqarlu ànd ak ñun ni li ñu doon def du yoon ñoom ñoo dem jël seen initiative woo leen ne leen il faut que état bi respecte liberté Ousmane Sonko en tant que citoyen mun a dem di ñëw saa ñu koy teg la ñu koy teg ñoom nag ñu jàpp ni man maa doon négocier man négocier wu ma de man li ma nekk dama koo gëm nekk ci dëkk ku ma ëpp doole di ma soo may rey di ma rey ci dëkk waaye négocier wu ma kon ni ñu ko programmé ci fan yii yëpp procès sur procès bu la ci gën a ñàkk solo nga ne bii la te lépp ngeen xam lan mooy jubluwaay bi ñu ne woon donc gàcce gi am démb ay nit yoo xam ne ñaari at ñu ne yor nañu ay preuve yoo xam ne bés buñ ko génnee àdduna tukki defe naa keroog rek bu may mujjee wax nee naa leen ku ànd ak Ousmane Sonko boo tëddee demal nelaw ba yandoor ndax lu toll ni tarfata ay ci preuve amuñu ko ndax lu am mooy am preuve waaye lu amul mënul am preuve mbokki Sénégal ndax yaakaar ngeen ni man Ousmane Sonko rafet naa ci jigéen ba naan maa ngi dem di siif jigéen loolu mun na dugg ci xelu kenn ci waa Sénégal di ko def nag di ko defaat ci bërëb boo xam ne mën nañ ma faa jàpp loolu xel mën na koo nangu xanaa su ma demoon bay siif sax du ma dem seetlu ni doog dàngeen gu AVC ma naan moom laay siif wax dëgg yàlla ñàkkuma choix man yàlla xam na ni su doon loolu rek laa soxla jigéen rek laa soxla bëri na foo xam ne bu ma fa xoolee tàllal loxo ne soxna laa bëgg ñu may ma tout de suite kon ban rafle laa war a am ba ni lambari naan maa ngi siif ay xale yu jigéen amul benn jote boo xam ne am na sama diggante ak xale bi waaye ay nit jël nañ ko ñëpp xam ko xam ni Mamour Diallo moo sumboon mbir mi ànd ceeg maître Gabiso loolu ñëpp xam nañ ko moom ci boppam wax na ko ci ay audio fan la juge bi teg audio yooyu démb li tax tegu ko ñëpp dégluwaat ko lu dul laaj na ko ndax audio yi nangu nga ko mu ne ko waaw nangu naa ko maa ko wax waaye dama doon kaf koo xam ne nee nga dangaa ëmb depuis ñetti at wala ñaari at ak genn wàll wasino ñu ne la li tax nga wax ko dama doon kaf dama doon naxeete nga dellu si ni yor naa ay preuve yu dul jeex mi ngi fii sama téléphone musoo génne ay preuve nga dellu si def say audio wax lu doy waar loo xam ne ku ne tudd nga ko ci ñi nga wër ne def na ma lii def na ma lële ne Mamour Diallo moo ma sant lii ma dem ba xam ne aw ma pexe ma ne naa ko nax moo tax ma woote ne ñëw leen am naa li ngeen bëggoon loolu suñ ko tegoon ci tribunal ab juge warul sax naan damay toogaat di déglu 30 secondes waaye li gën a yéeme mooy ñii nga xam ne ñooy comploteurs yi ñoom la waroon yoon waroon topp tey ñu daan leen daan yu métti métti ndax seen caaxaan bi lor na doomu aadama yu bëri du bakkani ci rot rek waaye ñaata ay alalu jàmbur yàqu na ci ñaata yoon la ñu jël réew mi naj ko ba kenn noo yeetu ak image bi ñu yóbbu ci Sénégal ci international man mii nga xam ne maay principal victime bi bu ma amuloon sama fulla ak dëgër lay te yow askan wi nga jàppale ma ci te yàgg naa la wax ni duma la musa rusloo ndax wallaahi dañ ma jiñ defuma ko duma la musa rusloo su du woon loolu tey maa ngi woon Rebeuss bu yàgg foog ngeen nag dinañ jaar foofu yëpp ba egsi fii Macky Sall toog ne fa ma bàyyi woon liggéey bi fa laa koy jëlewaat dinaa ko yeggal yi déedéet loolu mënul ne ndax bakkan yi ci rot war ñu ñoo gën a gore ñun ñoom la wax ñu ne force restera à la loi mooy ñoom li ñu bëgg a def loo justice dañ koy def ba mu mat sëkk
faalewuñ ci Masamba faalewuñ ci Mademba faalewuñ ci preuve faalewuñ ci ku am dëgg ñun nag ñoo war a am suñu fulla ba nit wan leen ni force restera au peuple mooy askan wi kenn du ko noot ci lu dul dëgg li xew démb gàcce la ci Sénégal rus naa ci am naa ci lu ma naqari li tax nag suñu xel warul dal ci justice ni buy doxee ba tey xam ngeen ne li xew démb yoon dafa ne mënoo àtte nit en matière criminelle lu dul am na ku koy layal avocat kenn mënul def procès te avocat amul démb nday soxna su dul nday Xadi Njaay su dul dara sax di jigéen koo xam ne mu ngi toll diggante ñu naan juróom-ñaari weer wala juróom-ñetti weer nga téegu ci suba ba xaaju guddi nanguloo ko sax mu am avocat bu toog ci wetam ñu ne la bu amul avocat da nga war a arrêté ba ñu ko may ko mu dem uti ay avocat nga doog a def procès bi li xew démb musul am ci histoire justice ci àdduna nga ne faw rek ma def procès bi mujj gi moom lañ doon wax moom Ndeye Khady ndax am nga laaj yooyu laaj témoin ndax moom mooy avocat wu boppam procès boobu dafa nul amul fenn ci àdduna naka la ay juge mën a defee loolu ba pare ñu ne ñëw na seen xel dal dem na rek ngeen wuyu ci bu amee ñaari Sénégalais yu gëm ni dossier boo xam ne politique a ngi ci Macky Sall ne dee rek même su ma dul doon candidat sax Ousmane Sonko il faut mu yóbbaale ko ay nit dem di toog ak moom ay nit yu nekk ci nguur comme ñu nekk ci opposition naan ko boo sàgganee ba Ousmane Sonko toog dig na la lii dig na la lële nee na dina la def nii na la def laa mu ne bakkanam la ci teg faaw rek mu yóbbaale Ousmane Sonko waaye réew du doxee noonu réew lay doxee ci kaw ay charge li war a tere Ousmane Sonko nekk candidat dafa war doon lu wóor te wér waaye du ay caaxaan bi ñu commencé ba léegi ci tappale la ñu nekk nee nañu Ousmane Sonko jot na convocation waat naa ci yàlla billahi wallahi bu dee jot naa convocation yàlla ma yàlla alak ila yow miti te ñoom ñu wax ni jot naa convocation ku ci waat lii lakk commissaire bi bind ne ñëw na sama kër fii si Ziguinchor fekk ma taxaw ci buntu kër gi mu jox ma convocation wallahi waxul dëgg dafay fen moom xam na ko ñoom ñu ko def xam nañ ko te li gën a yéeme nee nañu jox nañ ma convocation fii si Ziguinchor le 11 commissaire Adramé attesté ko ni commissaire Massali bi nekk Ziguinchor moo fekk sama buntu kër même commissaire Adramé moo defaat beneen rapport le 16 ne Ousmane Sonko jotuñu koo gis joxuñu ko convocation te moom nee na le 11 jox nañ ma convocation document yëpp ngi fi nañ ko génn ngeen gis pour woon leen tappale gi nekk ci justice fi mu toll nii ak ni ñuy jalgatee yoon dès lors que jox nañ leen commande politique ne leen yéen a xam fu ngeen koy jaaree waaye faw rek ngeen dagg bopp waa ji président Abdoulaye Wade dañ ma envoyé tey benn vidéo muy def benn interview benn tubaab ne ko oui mais un procès est risqué mu ne oui en Afrique un procès est toujours risqué mais j'ai toujours dit qu'un procès politique ne se gagne pas au tribunal, ça se gagne avec l'opinion su ngeen gisee sama taxawaay début ba léegi loolu laa leen bëggoon wax li xew démb woon na leen ni lii weesuwul jaax